ndawum pencum réew mi daal dinañuy jox pouvoir njiitum réew mi ngir mu décréter lii di état d'urgence te du laaj xalaatu assemblée nationale li ni mel ñu ngi ko doon nemmeeku ci bu jéeya amee ci réew mi lu si mel ni crise sanitaire wala catastrophe naturelle texte boobu ñu bëri ci askan wi daal dinañu koy ñaawlu lu ci mel ni kuréel bu yor ak yelleefu doomu aadama ak ku jéggi di fàttali rek ni boobu les lois ñu ngi ko doon voté ci huis clos ndax jàngoro bi di coronavirus bi nga xamante ne ci weerum décembre bi la ñu fi nemmeeku ñaareelu vague bi laataan njiitum réew mi di am kàddu député yi mënatul woon defaat beneen couvre-feu te fukki fan ak juróom jotul soles bi la texte nag mooy gaawal ndogal bu njiitum réew mi jël ci wér gu yaram jëm ci catastrophe naturelle te du dem ci pencum ndaw réew mi loolu tamit di jox sañ-sañ ñii di gouverneur yi ak it njiitum gox-goxaan yi ñu mën a jël ndogal ci fi ñu nekk bu ñu sukkandikoo ci ku yor kàddum présidence di Seydou Gueye li ni mel nag dafay wàññi gëddub assemblée ñaareelu institution bu gën a màgg ci réew mi rawatina lu jëm ci ak yelleefu doomu aadama bu ñu sukkandikoo ci kii di Cheikh Bara Dolly gannaaw yooyu la coow nag laaj bi rek mooy ndax yeesalaat loi 106 bu Macky Sall amal du wàññi doolepp assemblée nationale.